mbokk tey ñu ñëwaat ak yéen ci suñu deuxième vidéo ci leçon yi nu mën a jàngi ci àdduna waaye bii yoon ñu andil leen fanweeri jàngat yoo xam ni mën naa changer sa dund ba faw waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir mën a jot lépp luñ dugal. képp koo gis ci àdduna dina daanu waaye ñenn ñi dañuy jóg ñeneen ñi jël décision tëdd ba faw sa yoon du gaaw mukk boo dul jàng ci njuumte ñi la jiitu. tabax lu mu kawe kawe ci benn brique la commencé dex lu mu rëy rëy ay doqi ndox ko composé amul benn xarit bu amul sikk te booy xool bépp sikk doo am benn xarit. defal li nga war a def te bu ci xaar ngërëmal kenn. amul benn problème bu amul solution waaye am na ay solution yu jaarul yoon. gàcce la ci yow nga war ma benn yoon waaye gàcce la ci man nga war ma ñaari yoon. bul fay kenn xaalisam fekk matalul liggéeyam. bul yedd kenn ci kanamu nit ñi ak lu mën a xew. joxal nit ñi deuxième chance waaye bul nangoo joxe troisième chance. bul tëkkale sa dund ak dundu ñeneen ñi ndax xamoo dara ci li ñuy jànkonteel. li nit ñi jàpp ci yow seen gis-gis la waaye jotewul dara ak li nga doon. taggal nit ñi ci kaw waaye boo demee bay yedd nanga ko def ci suuf. boo nekkul jàmbaar nuru ko ndax kenn du xam lan mooy différence bi. bul jël benn décision boo kontaanee ak boo meree. bul àtte benn mbir fekk xamoo li ci biir waaye bul juger kenn fekk xamoo ko. ki nit ñi gën a bañ mooy ki leen di wax dëgg. bul des ci benn place buñ la joxul cër bi nga mérité. loxo bi lay yëkkati boo daanoo moo gën junniy loxo yi lay tàcc boo àggee. lépp looy def na yàlla tax ndax loo defal nit boo ko mënatul mu fàtte ko. amul kenn ku mën a changer li passé waaye mën nañ cee jàng pour defar liy ñëw. bàyyil xel bu baax ni du képp ku noppi daa amul tontu. risque bi gën a rëy ci àdduna mooy bañ a risqué ndax ku risqué wul dara doo xam dara doo def dara doo am dara te doo doon dara. lépp loo gis ci àdduna day jeex. jiitalal sa famille ci lépp lu mu mën a doon. ak lu guddi gi yàgg-yàgg xamal ni bëccëg dina ñëw. noon bi gën a rëy boo war a jàmmaar lool mooy sa bakkan. amul dara loo mënul jot boo paree pour def lépp lu mu laaj. garab du nëbbu keram même ci ki koy dagg. bul xaar dara pour def li nga war a def ndax àdduna moo gën a gàtt li ngay imaginer te kenn xamul kañ la. góor-góorlul ci sa digganteeg sa boroom ndax am na beneen place ëllëg bu dàq àdduna te loolu rekk moo la fa mën a yóbbu. mbokk boo amee jot ñu ngi lay ñaan nga wax ñu benn leçon bi la gën a marqué ci sa dund.